actuellement du neex a dégg xam naa nag maay jël premier marabout bi ñemee taxaw moom direct ci site yi di ko wax kon maa ngi profité di wax ne yenn sang si yi nga xam ne ay xeeti marabout lañ te di roy tey topp ku mel ne kën jeune man nag topp ma kenn xam naa nit ñi may topp moom sang soosu xam naa ñi may wax bu ñu déggee mbir mi may bëgg a wax nga xam ne maay ki ko njëkk a wax te day wër àdduna te ne ko ñëpp partagé mu jàll dem fépp law waaye gannaaw bu lawee nag ba ñëpp dégg ko bu ma déggaat benn sëriñ kenn mënut a tee nag nit wax moom waaye bu mu ko teg ci xel na ko teg ci xam-xam te bañ a utiliser samay wax comme man maa am fitu taxaw mën a wax lii mooy ni may waxee ci jamono bii coupe bi moom mu ngi ci loxoy naar yi waaw billaahi mooy dëgg loolu moom daa leer moom coupe bi day jël nangam fii nii nan saraxe ruy nan saraxe nangam nan saraxe ay kii maafe nu koy saraxee koy sarax maafe di duur rek saa yu nu saraxee ñu toroxal ñu équipe bu toll ne Sénégal. léegi nag borom Kenzen la xawma say ñàngal bari na xamoo dara xamoo ko yaa wax ne loxoy naar yi si la coupe bi nekk wax leen ma instant bi ban équipe bu naar moo des ci compétition bi wax leen ma ko quoi xam naa doone leen ma kii Nigéria ay naar lañ doone leen ma Guinée équatoriale ay naar lañ déedéet Guinée Bissau ay naar lañ laa bëgg a wax doone leen ma kii nu mu tudd Afrique du Sud ay naar lañ doone leen ma Côte d'Ivoire ay naar lañ doone leen ma kan des na de équipe yi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi des Angola doo leen ma wax ay naar lañ xanaa ana naari instant bi ana naari ci compétition bi ban équipe bu naar moo fi des bu dee damaa juum rek nee ma da ngaa juum fii gisuguma fi équipe bu naar te instant bi 8e de finale yi jeex na maanaam lépp luy équipe bu naar éliminé nañ ko yow yaa ne équipe bu naar moom mooy jël coupe bi mu ngi ci loxoy naar yi kaay nga foqati coupe bi kaay foqati coupe bi kaay doo dem de yow sa wax ji depuis barki dem bi nga ko waxee ba léegi maa ngi toog di la xaar fii yéen da ngeen a neex sax yéen da ngeen a baax sax Maroc dóor nañ ko léegi nii 2-0 waaw fi mu toll nii moom moo fi desoon comme nag nee nga affaire bi ci loxo naari la nekk kaay wax barki Serigne Ablaye Diop xaas yéen sadigoo leen sax yéen di ngeen xam ne mën ngeen fii fekk de yéen sadigoo leen yéen da ngeen di sadig lu quoi c'est bu soobee yàlla di ngeen noppi boo leen amee xam-xam dimbali leen jaam ñi waxtaan leen ko ba sonn mën ngaa faj ndoxum siti mën ngaa faj kii nu mu tuddati góor gu néew kattan mën ngaa faj yooyu noonu dimbali nit ñi si loolu feebar yi bari na mais lii mooy xew suba loolu du xam-xam wax naa ba sonn loolu du xam-xam ngeen lànk bëgg ko def xam-xam kaay fii Maroc dóor nañ ko bu fekkee dafa am beneen équipe bu naar bu des gars yi teel leen ma ko wax si commentaire yi balaa ñu ma vaar man tamit wóoru xool naa ba sonn nag xool naa calendrier bi gisuma ci benn équipe bu naar benn te équipe bu naar yi la wax coupe bi ci seeni loxo la nekk coupe bi nag rëcc na ba nga jëm koo foqati xool équipe boo xam ne ñoom xaw nañoo am teint clair nga jox leen ko xanaa nga wéeru ci loolu waaye équipe bu naar nga fi wax te naar yi toog nañ équipe bu naar nga fi wax li nga wax dafa leer nañ équipe bu naar te naar yi toog nañ yow bi nga xam ne fii yow dootoo ko defati ci àdduna yow kaay fii nga wax ñu équipe bu naar boobu di waaj jël ko bi ban équipe la waaw ci ban équipe la loxo yi ci yan loxo la affaire bi nekk man comprendre ma fu mu toll nii instant bi di nga wax de mu naan waaw te xoolal bu ma benn sëriñ su ndaw si yow yaay sëriñ bu ndaw bi sëriñ bu mag bi mooy sëñ Moustapha Mbacke di sëtu sëñ Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla da ko cee may tawfeex te doo leen ko gis fenn mu naan suba lii mooy xew koo koy sëriñ bu mag bi waaye yow xamoo dara xamoo ko mu naan mooy sëriñ su ndaw si yow yaay sëriñ bu ndaw bi fi mu toll nii moom tey yow kese laa jëloon en charge nag di xaar match bi jeex kaay nga wax ma ban équipe bu naar moo des ci compétition bi yabaata bi bëgg actuellement du neex a dégg xam naa nag maay jël premier marabout bi ñemee taxaw moom direct ci site yi di ko wax kon maa ngi profité di wax ne
yenn sang si yi nga xam ne ay xeeti marabu lañ te di roy tey topp ku mel ni kën sën man nag topp ma kenn xam naa nit ñi may topp moom sang si xam naa li may wax bu ñu déggee mbir mi may bëgg a wax nga xam ne maa kii ko njëkk a wax te day wër àdduna te ne ko ñëpp partagé mu jàll dem fépp law waaye gannaaw bu lawee nag ba ñëpp dégg ko bu ma déggaat benn sëriñ kenn mënta tee nag nit wax ma waaye bu mu ko teg ci xel na ko teg ci xam-xam te bañ a utiliser samay wax comme man maa am fitu taxaw mën a wax lii mooy ni may waxee ci jamono bii coupe bi moom mu ngi ci loxoy naa waaw billaahi mooy dëgg loolu moom daa leer moom wajo kii du ko dal laa ilaaha illallaah li ma jam la yéen wajo wajo patron la doon dal ma ngay fekk di naaw di jooy ana fekk ak pëleur